xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Farba Ngom ak ñeneen ñu dul moom Sénégal yëpp amu ci kenn ko naan diw dafa sàcc mu koy sikki sàkk yaa ngi dégg kon rapport génn tudd ko mais benn rapport dafa wax globalement loolu amul sens li am sens mooy man kay ñii dañoo yeex révision de compte lu sénégalais laaj la lu ñu yàkkamti la lu jot la ndax faw nag ñi fi nekkoon seen xaalis bi ñu yor ñu wax ñu fan lañ ko jëlee beneen bi mooy li jaar seen loxo ñu voté comme ay budget pendant 12 ans lu ëpp te 40 000 milliards francs CFA ñu jox leen ko comme budget ñu war ko defal Sénégal fan lañ ko dugal fu mel ne Touba gii tey 45 milliards yi wax ne def nañ ko fii ci pour affaire assainissement mais fan lañ ko dugal parce que dafa am loo xam ne dafa yënguwut maanaa sob bu toll noonu mënul génn cim réew ñu ne def nañ ko ci réew mi te mënoo fexe ba xam fan la dekk cim réew dama wax ne buñ ne laa ba ma la ñu ne président Macky Sall liggéeyoon na mais président boo xam ne yow pour nga xam ne liggéey na da ngay taal sa oto fii dem ba Dakar loolu gis lim liggéey est-ce que am na. kon naka non xaaral ma dama ne. buñ ne laa président wax nga ko fal pour réew mi yëpp pour réew mi yëpp yow nga taxaw ne président boobu di liggéey na man la lu liggéey nga ne ma da ngay taal sa oto dem Dakar kon kay est-ce que am na. bu fekkee pour ma xam lu liggéey kay président am na lu mu liggéey. non danañ ci ñëw. dama ne. président pour nga xam lu mu liggéey ak foo mën a dëkk ci réew ma nga nekk wuruloo taal sa oto di xool lam liggéey fi nga toog nga ko war a yëkk développement ci réew day fekk waa réew ma ba ku nekk fa nga ne ak loo gën a sori fa nga dëkk ci réew ma kon bu fekkee ne nag loolu mandat bu ñu leen joxoon dafa am ñenn ci ñoom ñu ko aakimoo bu ñu leen joxee 100 milliards danañ ci réew mi la jëm ñu damm ko ci digg bi def seen poche bu fekkente ni si dañoo am xaalis bu ñu leen jox biti réew pour Sénégal moom ko ñu am fuñ ko randal seen ron lali créer benn faux entreprise créer ko non di ca jaarale xaalis def balancement capitaux ngir mën a rawale mais loolu di ngeen foog dañ koy bàyyi noonu rek mu xëy di wéy Sénégal di bëgg a dee ñenn di dund di neexle di am dund gu teey dund gu naat ci kaw jooju jamono Sénégal yaa ngi bëgg a dee amul lu lekk amul lu naan loolu fu mu tege loolu état bu dëng moo koy def loolu bokk na ci révélation bi tax ndaw ñu jóg ngir sensé loolu kon nag bu fekkee ne fal nañ Bassirou Diomaye Faye ak le président Sonko le président Bassirou Diomaye li war mooy ñooñu ñu xamal leen ne la woon wonni na lii mënul continuer faw ngeen ñëw rendre compte faw ngeen ñëw wax ñu lii ngeen yor te fekk moomu leen ngeen goqi ko delloo ko ci askan wi ndax ci askan ngeen ko jëlee. moo tax c'est normal mbir mi commencé dafa yeex. man de fii nii. amul benn rapport buy génn dut baaraam Mame Mbaye Niang ma ci sikki sàkk naan nu maa nekkee wala benn rapport bu génn dut baaraam Farba Ngom may sikki sàkk naan nu maa nekkee. wala benn rapport bu léegi loolu nga wax noonu fan nga ko teg. fa ma ko teg mooy seen am-am. seen am yoo xam ne ay Sénégalais seen am ay fonctionnaire d'état yoo xam dañ leen jël nekk ay ministre nekk ay DG kii moom nekku sax dara yan wut maanaam seen am bi ñu am ñu amee ko ci ay alal ci ay milliards sëñ bi dañuy wax nga dëgg dama ne da ci am ñoo xam ne waxuma la ñuy dépasse ci li ñu leen di fay mais lañ leen di fay bu ñu ko doon jël di ko teg noonu nii te duñu ko laal pendant 15 ans 20 ans li ñu am mënuñ ko ci am rawatina yow ngay dund di lekk di naan di dimbale di jox say xarit ba pare yow nga bëgg am loo xamante ne si boo liggéey téeméeri at mënoo ko am nga bëgg ko am ci pendant fukki at ak ñaar loolu mooy la loolu kenn li muy kenn wératiwul ne kii dafay sàcc xaalis réew mi ba pare ànd see complice ci ñi nga xam ne ñoom mag nañ ci bokkal ak ko fa teg bu fekkee ne ñoom am na ñuy dundee caaxaan yu mel noonu nii sénégalais yi jëlee leen fa am ñu jub ñu ñëw lay yoon mooy ñu woo ñooñu ba ñëw ñun leen gox leen li ngeen jëloon moomu leen ko delloo leen ko ci loolu la gaa yi nekk. te Farba moom nga dégg naa mais du moom de kese de ñi mu kii bari na de dangaa foog ne coow li gaa yi doon coow ak mbël ji commencement bi neen la woon dañ ko def nii rek parce que dañ ko bëgg a def. parce que ñun alerte xam nañ fi ñu jëm diw kaay nga yuuxa ndax ma bëgg a rey te kaay yow la ñuy wax kaay rek nga ne wut sama tamit damay rey yow koo xam ne yooyu baax te diw la fëstale waxuñu dañu lay rey dañu la kaay dong rek nga yuuxu buy mag may rey wax leen ci bu mi ngi may rey yow loo xam da ngay xamuñu ko ba tax nga jàpp ne sa kaay gi daa am na ci gannaaw kon nañ bàccaa xaan gis naa ñu ciy wax gis naa waa TFM waa kër yenn média yi mais li ñëpp mooy maanaam bu après rapport bi njëkk a génne. waaw maanaam dañ ciy cité turu Farba Ngom. waaw
alors que maanaam li nga xam ne moom mooy rapport original bi tudduñ ci benn tur loolu kay moo jaaxal mbir ñu njëkk a génn rapport ba ba doog a génn beneen dama ne jeexal nga wax da nga rapport original kon nga jàppal ne bee moom du rapport waaw jàppal loolu rek jàppal ne bee kon bee du rapport mais 145 milliards ci boppam li tax nga dégg ministre bi ci ndigalu waa nangam financiers yi ne dañuy sàkku ñu lever immunité parlementaire am pour la ñu def loolu am moo amul kon kay la ngeen tuddee faux rapport lii jox na ko dëgg mooy sax gi ñu sàkku ñu dindi immunité parlementaire am ndax su fekkoon ne amul fenn fu ñu ko cité ci mbirum 125 milliards yi wala ci mbirum blanchiment capitaux kon doo dégg ñu ne ñu ngi demandé ci député bi di Farba Ngom ci assemblée mu lever immunité parlementaire kon nag mën nañoo bu ñu gisee loolu mën nañoo jàpp ne rapport bu njëkk a génn kon dama ne yow léegi pour nga xam rapport bi daf faux la wala du faux xoolal ci information bi am après mooy lan mooy jëmmi finance ñoom ñi ñu dénk mbir moom yi jaar nañ ci ministère de la justice pour wax assemblée nationale mu sàkku ci député yi ñu lever immunité parlementaire Farba Ngom mi parce que dañu koy tudd ci 125 milliards yoo xam ne dañ ko gis mu jaar ci ay comptes yoo xam ne ay faux la parce que ñu créé ay sociétés yoo xam ne ay faux la kon blanchiment la capitaux la ndax CENTIF loolu mooy liggéeyam mooy ki nga xamante ne si xam nga dañuy jaawle ñaar rapport bi il faut ñu xam ne lu rapport bees rapport bi képp 2023 la woon ci nguuru Macky Sall la woon daa bokk ci rapport yi nga xam ne Macky Sall ak fi tegoon seen coon daf ci jëloon coon teg ko ci ndax Macky Sall taxaw na fi mu ne yaa des rapport yoo xam ne moom moo jël coon teg ko ci rapport Farba Ngom da caa bokk parce que Farba dafa jegewoon Macky Sall boo gisee bu ñu déclassifié benn foo rek Farba Ngom mën fa am lu kenn amul jege Macky Sall moo ko waral boo gisee ministre yi ak DC yi daw ci gannaaw Farba Ngom ngir bëgg ñu fal leen ak ñu bàyyi fañ nekk Farba Ngom jegewoon Macky Sall moo ko waral Farba Ngom bu ma nee créé société di fa def blanchiment capitaux jegewoon Macky Sall ko waral kon tey bu fekkee ne seen biir rapport boo xam dafa laal Farba Ngom du mujj fenn faaw ñu si di changé am ñeneen ñuy jubali ñëw mën koo jëriñoo nga ko dëgg. mais est-ce que jàppoo ko itam li nga xam ne moom mooy règlement de compte. non règlement de compte amu ci. non reddition des comptes moo am. reddition des comptes waaw. règlement de compte amu ci. Farba Ngom dégg nañ ko ci benn émission mu wax ne moom amul lu mën nañ ko jiiñ lu nekk ba mu def sàcc ak luubal wala détournement mais li nga xam ne loolu lay liggéey mooy. wàllum courtier bi lépp loo xam ne te courtier ñëpp xam nañ ni muy doxee. waaw loolu lijjanti lu nekk am nga ci commission moom ay commission ci la amee li mu am li non mais am na loo xam ne corruption du commission am loo xam ne corruption la bu fekkee ne Farba Ngom dafa jege Macky Sall ñu war a joxe benn marché Farba Ngom jël marché bi defuñ ci appel d'offre mais mu nekk marché yaa ma neex ñu war a lancer appel d'offre mu nekk marché bi yaa ma neex mu gisee benn waayam fee war ci am nangam % jël marché bi jox ko moom mais loolu corruption la dañ ko corrompu moo tax mu jël marché bi defu ko appel d'offre xanaa mu jox ko ki nga xam ne yoon na wu ko kon buñ laxasu rek di jaawale corruption ak nangam son non moom commission la wax courtier ku ne xam ne corruption courtier ku ne xam ne ni muy doxee courtier moom loolu jënd lu ne am nga ci commission nag courtier bu légal xam nga courtier bu ñu jaawale dama ne corruption ak nangam beneen son bi waaw corruption ak nangam son boobu yi bu ñu ko jaawale yaay commission parce que tey bu fekkee ne Farba Ngom jege bu mu jegee Macky Sall moo waral bu ñu waree jël marché boo xam ne ëpp na 2 milliards dañu war a def appel d'offre Farba Ngom gis benn waay ci gannaaw ci wet gi xam ko ne ko man kat am naa possibilité marché bii ñu jox la ko waaye ci kaw nga jox ma nangam % waa ji bu ko joxee corruption la dafa corrompu pour mën a am marché boobu mais amu ko ci légalement parce que dafa waroon jaar appel d'offre loolu bu fekkee ci loolu bu fekkee noonu demee Farba Ngom war nañ ko topp parce que dafa dañ ko corrompre pour mu joxe marché bi koo xam yéen wu ko. ndax commission. ndax commission kon il faut ñu bay jaawale ñaar ki nga xam dafa nekk ne légalement jegewul président privilégié wul maanaam profité wul ci jéegu mu jege président pour am loo xam ne waru ko woon a am bokkulu kooku mën nga ne ay commission lay am ci li muy am ci marché mais tey ñu war a am marché wax ñu ko def appel d'offre yow Farba Ngom nga jege Macky Sall tax yow ñu jël marché ba. nga jël ko ci sa mën-mënu bopp sa pexey bopp jox ko diw te yemmewu ko ngir la nangam % ba nga cay am loolu corruption la loolu rek war nañ ko ci topp mais dafa romb loolu Farba dafa mu ñoo xeeb loolu bu leen fàtte ne
Farba Ngom sàcc nañ këram milliard bu manqué téeméeri million 800 et quelques millions. 800 jëm jigéen 900 mais sëñ bi loolu mooy lan xaalis xobet ci kër lu jógee milliard mais yéen a ngi xaar lu mel noonu mais boo ko ñoo ko déggandoo ñu Farba génn wedd mbir moom ba tey non mbir moomu Farba du ci weddi far xam nga am loo xam ne ñëpp xam nañ ne c'est une waaqia la ñëpp wax ci ba loolu jàll Farba lu mu ci weddi lu mu ci dëggal mu mel na sax loolu la fa nekkoon ëpp na loolu ndax waa ji dana dafa jël li nga dafa jël rek ñëw lim dikka daj jël ko kon Farba Ngom mënul lay ci ne man kenn mën maa topp parce que dénkuñ ma li dénkuñ ma dinaa sax après si loolu la ñuy wax Farba Ngom kenn dénk ko woon dara kon kenn mënu ko topp déedéet CENTIF lu njëriñam y a des personnes yoo xam ne dénkuñ leen dara te CENTIF mi ngi def ay rapport di ko jébbale CENTIF est-ce que moom ñi ngi dénk dara la ma ko tax a jóg non am nañ Cour des comptes boo xam ne moom mooy vérifier ñi nga xam ne dañ leen dénk xaalisu état pour ñu war a liggéey état ñu xool lañ leen di jox ci dépasse est-ce que ña ngi koy def fu ko war a defam déet bokku nag CENTIF bi nga xam ne ci blanchiment de capitaux lay dox koo xam ne dugg na ci banque te yow banque yow amuloo droit jékki-jékki yóbbu fa benn somme 5 millions te musuñ laa xam ci benn travail bu la may nga mën a amandoo somme 5 millions. xanaa ngay def par ndànk nii rek ba xëy am ko mais nga ubbi compte lii tey yow suñ Cheikh. wala suñ Fallou mi wala man mii. jël 5 millions yóbbu ko banque. boo demee banque taxaw defal la da nga indi ay leeral. parce que. wala mu boole laa CENTIF. waaw dañuy wut blanchiment capitaux mën a jëm ci ay affaires terroristes mën a jëm ci yeneen financement ay yoo xam day jëm foo xam ne baaxul. moo tax Farba Ngom bu fekkee mënu ko jàpp parce que dañ ko dénkoon nangam mën nañ ko jàpp parce que créé nañ moom ak diw benn société boo xam ne faux société la ngir ñu fay jaarale xaalis buñ bëgg a def seen ay poches. loolu moo dëgg. CENTIF mboolem média bi nga xam ne sax média wu gaa yee la opposition bi lañ gis naa chroniqueur ak yenn journalistes yi lu ñuy wax mbir mi kat ragal lañ mbirum politique mais CENTIF moom ku ne xam ne du ay caaxaan kon ñoom nangu nañ ne kon CENTIF du mbirum politique bépp rapport bu mu génnee bu dëggu la ndax ñi dafa nekk ñàkk caaxaan lañ benn mooy rapport bi moom rapport bu bees nañ ñëw foofu rapport bu bees du rapport 2024 président Diomaye 2024 la falu rapport bi rapport 2023 la nañ xam loolu. dafa bokkoon ci màggee tegoon coñcam. waaw léegi doxuñ ko woon yoonu dëgg ñëw jël ko di ko doxal nga am mbirum politique man ba caaxaan baaxul Farba Ngom dana wuyu ji. Farba li tax ñu bari jàpp ne mbirum politique la Farba du moom kese moom lañ tudd ci rapport boobu tudd nañ ci Tahirou Sarr ak ki nga xam ne moom mooy Mahmadane Sarr mais au-delà de mbirum Mahmadane Sarr gisuñu ñu woo ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr tamit. non dama ne jékki-jékki rek cible Farba. non dama ne yow buñ ne ñu jékki-jékki cible Farba danga xam nga la ma tax Farba gën a siiw parce que Farba dañu ne ñu ngi sàkk ñu dindi levée immunité parlementaire am. loolu moo tax yow mbirum Farba na ci léegi moo tax ñu xam ne Farba war na wuy ji war na dem leeral mais ñi nga xam ne amuñu immunité parlementaire kenn mënu leen joxoon instant bii nii kañ ngay xam ne ñoom impliqué wu nañ ci mooy bu ñu demee ba commencé auditionné commencé enquête yi commencé woo ak di convoqué mais Farba instant kenn warul convoqué nañ ko dañ ne rek ñu ngi sàkk ñu immunité parlementaire am bu fekkoon ne am na ñeneen ñi ci bokk nii te duñ seen tur bu fekkoon ne ay député lañ da nga dégg bu ñuy wax ne Farba nañ dindi immunité parlementaire am da nga dégg ñu tuddaale Tahirou Sarr nañ dindi immunité parlementaire am mais problème mooy Tahirou Sarr amul immunité parlementaire kon moom bu ñëwee bay woo mën nga bañ a dégg turam instant bi nii mais xaaral bañ commencé enquête yi Farba bi nga xam moo am immunité nag ñoom bu ko defee mën nañu sa police judiciaire nañu dindal kii bi nangam immunité parlementaire pour ñu mën ko auditionné loolu moo waral nga dégg tur yu gën a fës mais bu kenn am sikk sàkk ci ne mbir mi mbirum yoon la mbir la moo xam ne daray règlement ko to amu ci. daray politique amu ci amul single. loolu du neex a gëm de Ousmane Sonko fii la taxaw. waaw kooku la nga xam ne moom mooy Fouta wax ne. mais Ousmane Sonko l'homme bii mooy mujjub élection am. loolu menace la tamit. mais l'homme le plus renseigné dans ce pays avant après président mais c'est président Sonko bu fekkee yàlla dogal na information yi xam na li xew te président Sonko bu leen fàtte li muy wax ni wax ko parce que dafa nekk premier ministre dafa am information yi mais kenn taxaw doon def révélation que diw nangam dina am te boobu opposant la ma nga Assemblée nationale est-ce que loolu dafay tekki ne kon moom bu di amee rek mu ne ci gannaaw boobu yor pouvoir de même méttitu réew mii taxoon na mu lim ko ne 2021 dina métti 2022 dina métti 23 dina métti 24 dina métti yéen ko Sénégalais waaye caaxaanu ñi yor réew mi ak ñàkk a bëgg réew mi
seen ñàkk patriotisme waral na loolu lépp dana am est-ce que kon bu métti rek da nga koy teg moom ne ko yow la déedéet du loolu il faut ñu xam ne président Ousmane Sonko yàlla da koo may goo xam ne fi ne di nga fonk la di xalaat li war a xew 2060 fi ne président Sonko bu nga toogee mën na la ko wax maa la wax lii li war a xew 2060 bu la nangam na ci aw boobu nga bind denc te xam ne fekkee na la si dund gi bàyyi genre nit boobu la nekkul ne lépp lu mu rafetlu rek kene moom bu dara bu loolu excès moom mooy responsable non yàlla moo ko may xam-xamu ñi def ak ñi defut kon su taxawee mu ne diw bii mooy dernier lu politique am na xam-xam bu wër kene kii lu ba ne al réew mi te yoon dina ko topp parce que loolu al réew mi yoon topp la loolu du neex a génne ci bopp nit ñi Ousmane Sonko nekkul ci ginnaaw moom. non dégg nañ maître Amadou Sall. d'ailleurs moom sax nekkul avocat ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom. mais dégg nañ ko foofu la ca TFM mu wax ni. dossier bi maanaam purement politique Ousmane Sonko ba cité ci li ma wax léegi. dolliwaat ci que ni Ousmane Sonko dafa bàyyi ba jël ay juges yu boppam wax ne ñii. non duñ ay juges yoo xam ne. indi ay juges yu boppam maa ngi dégg ñuy wax loolu dañ ko yàq président Sonko musul taxaw ne damay teggi suuf si Macky Sall fal suñu ay juges noonu amut. déedéet moom dafa wax ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk nekk ay complice di jàpp ci Macky Sall di ko def di def ay sale boulot danañ leen fi jëlee teg fi ñoo xam ne dëgg rek moo leen ñor ñu àtte dëgg loolu moo dëgg. bu dee politiciens yi nga xam ne ñoom dañ daan mos bokkoon ci ñi nga xam ne daan toog ci wetu jëlkat yi bu ñu jël bokkal leen mais ñooñu kay dañuy wax yëpp mooy la arrangé ñële. mais Amadou Sall avocat. Amadou Sall avocat la mais dana mos léegi opposant daana mos jamono Macky Sall waaw dana mos kon kooku lu ñu waxee loo xam ne dañ jàpp ne ki nga xam ne moo ko yàqal mos googu lu koy fafari xam nga président Sonko politiciens yu njëkk daa am gis-gis bu ñu am ci moom dañu ne kii. lu mën a xew mu baaxul lu tax parce que moo nu yàqal suñu noos ga loolu rek la du ñee baaxul parce que bëggul réew mi du ñee baaxul parce que jubul du ñee baaxul parce que nekkul koo xamante ne si ko am xam-xam la déedéet baaxul la ñuy wax parce que ñoom moo leen yàqal seen noos ga seen caaxaan yi nekkoon di ko def ci réew mi mais kooku mën na xëy bis nga jàpp ne ñu jël acte boo xam dafa arrange Sénégal moom mu tee wax ju rafet ko ci séntu te du am ba tey ñu